professeur maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay sëñ Pape. di nuyu itam ñi ñuy suivre yëpp ci chaîne bi sama xalaat. di leen fàttali yaa ngi tudd Ousmane Ndiaye nekk fajkat boo xam da ngay faj di sukkandiku ci gàncax yu sax ci réew mi. waaw muy médecine bio. nekk sa cabinet mi ngi nekk fële ca Kër Massar pour ñi nga xam dañ laa bëgg a seet si ñoom ñëpp. mën nañ la woo ci numéro bi nga xamante ni mi ngi ci suuf écran wala ba ñu lay bàyyi message bu WhatsApp. waaw moo ma gënal man. parce que appel direct bu la fekkee nga nekk ci occupé. doo mën a décrocher te day compliqué. voilà numéro tam loolu taxoon jox ko pour rendez-vous. joxuñ ko pour ay questions. ñuy fàttali tamit yor nga foofu internat. boo xamante ni maanaam dañuy jàngale alxuraan. koo xam ne dafa bëgg doomam nekk internat tam bu la contacter. mën nga ko say jàppale. voilà xam na am na tam école parce que ñaari nga mélangé comme tamit citoyen sénégalais boo gis bu nekkee jullit daa war a taxawee ñaari tànk. daa war a jàng diine daa war a jàng tamit xam-xamu àdduna. moo tax yor nga école boo xam day jàngale tubaab ak école boo xam day jàngale alxuraan. ñaari école yu bokkul. muy ñaari tànk yi ma wax sànq. koo xam ne dafa bëgg doom moom jàng école te mu dëkkee ko tey zone Kër Massar yëpp te peut-être xamul woon loolu te mu ñuy suivre. mu xam ko dem dina ci baax. waaw bu fekkee bëgg na doom ñëw jàng sa école privée mun na la contacter. comme ça école xëy na weer ci des mu tijji. am na inscription yi xam naa léegi mu commencé. loolu tam xam naa dina si baax. xëy na sax balaa may ñëw ci question bi loolu boo ci mënoon communiquer tuuti tam parce que da ci am solo tam. waaw da ci am solo de côté xam-xam la quoi. waaw ni ñu koy waxee rek Pape benn tubaab mas na ma ko wax. xam nga wax naa la mas naa fee faj nit jabet. tubaab bi woo ma benn médecin de. jël man ak man rendez-vous ñëw fële. ñëw clinique bi. bi mu ñëwee ma laaj bi ñu waxtaanee côté boobu du ma ci dugg sax mais waxtaanee ci côté jabet beeg yooyu. mais bi mu nee ma ci lan ngay gën a yëngatu ma ne ko agriculture. médecine traditionnelle ak éducation. mun ma yow rek la état war a jàppale. mun ma li am solo la. xam nga tubaab yi mun ma yow rek yaa yor Sénégal fi mu ne nii parce que ak loolu moo fi am santé agriculture. ak éducation. te ñett yëpp yaa ngi ci. pour walla ni comme ni nga waxee noonu ñi ñëw clinique bi yëpp ñi ngi romb sama école privée foofu am naa école privée. Kër Massar la référence. dem na ba terminal macha allah. am nañu autorisation ak lépp. donc am na ko gérer madame Tunkara donc foofu école privée lañ yor samay doom fa lañ jàngee ba am seen i BFEM ak ñeneen. donc sant yàlla bu baax formé nañu ay ñu bari parce que ñu ne ci njàngale bi lañ njëkk depuis 2000 ba léegi ñu ngi jàngale. léegi laa bàyyi njàngale mi jox école bi madame mu gérer waaw kay ñu nekk ci clinique bi. mais ñun moom début ba léegi ñu ngi ci njàngale mi. kon nag xam nañ ci lu bari. donc bu ko defee ci wàllu alxuraan bi tamit. ñu ngi internat. moo xam ne ci kër ga la nekk. dimanche passé sax li tax de suñu vidéo mooy sama benn doom bi moo doon wàcc alxuraan. moom it ci internat bi la jàngee ba wàcc macha allah. ñu ko doon defal benn fête bu ndaw noonu rek. moo taxoon dimanche ñëw ñu def vidéo. pour walla ne rek ñu ngi ci ñu ngi jéem daal. jaamu yàlla ci liñ mën. donc waaw xam naa état jàppale wuñu nag suñuy moyens bopp lañ demee. waaye nag ñu ngi ci sant yàlla. parce que tey lu mu bon ma jàpp am na ay cadres yoo xam ne suñu école lañ jaar. parce que école bi maa ngi ko bi 2000 ba léegi. ñu ngi ci enseignement bi. am na ñoo xam tey ñu ngi liggéey ñu ngi ay fonctionnaires yëpp te ci école bi lañ jaar. kon nag sant yàlla. am na ci ñoo xam ne ay néew ju doole lañ woon lool maa ngi remarqué daawuñu sax fay. xam nga man sama laawir rek ba tey yàlla def na ñu ngi liggéey kon loolu sant yàlla la. ak yeneen donc bu ko defee nag école bi ba léegi ma nga fa. mais madame Tunkara moo ko géré internat bi tamit mi ngi fi. clinique bi tamit mi ngi fi incha allah. d'accord incha allah loolu nag da nga kaa waxaat rek mais bu mu tax nit ku nekk rek indil la doom nit bañ a fay. parce que bu élève dul fay. géré tuma ko école ba géré tuma ko. madame Tunkara moo ko géré sama école la nag mais madame Tunkara moo ko géré. ñu dul fay bu ñu bëree. enseignant yi tam duñ mën a fayee. duñ mën a fayee ko. voilà foofu. nga baal ma. toujours fajkat yi loolu la leen di wax. ñiy faj. fan yi maa ngi gis ci réseaux sociaux yi ñu jël benn fajkat boo xam ne ñu ngi koy waxal yu ñàkk fay def. c'est-à-dire dañoo war a am suñu responsabilité bopp ñun fajkat yi. c'est-à-dire ngay faj di ñaan bu fekkee ci loolu rek nga yaakaar. pour nga dëng day yomb. waaw pour nga dëng day yomb. man mi dox ak yenn école yooyu ak yi li may fay salaire par weer day ëpp 2 millions chaque mois yoo xam ne da nga koy fay ci enseignant yeeg location ak yooyu. comprendre kon yaakaaruñ ci lii rek dund. ñu ngi taxawee beneen côté. comprendre donte lañ fi am xëy na mën na bari mën na bañ a bari. mais loolu mooy suñu métier bi nga xamante ni loolu lañ gën a gëm. jàngale. comprendre parce que dina am lu mu def ci.
éducation de am na lu muy def ci doomu aadama. santé am na lu muy def ci doomu aadama. am na lu muy def ci réew. donc ñooñu ña fa nekk dañoo war a am yenn responsabilité yi. dañoo war a am benn comportement bu ñuy taxawee dañoo war a nekk ay référence mais waruñoo nekk nit ñoo xam ni sa client day ñëw sa patient yi ñëw nga koy làmb toog di ko wax caaxaat. yooyu fajkat yi nañ ci moytu. sëriñ daara yi nañ ci moytu te yooyu dafa commencé bari léegi. waaw mais fii demee noonu. loolu professeur xam nga yaakaar naa du fi gaaw a jóge parce que dafa bëri ñu dugg ci domaine faj bi yoo xam ne business la ñuy def. waaw defuñu lii ngay def dañuy def business. ñooñu nag yow nan la nit di mën a faj dong lañ ko xamee kese lay liggéeyul beneen liggéey. mu nekk multimillionnaire. yor kër goo xam ne mën na jar 200-300 millions. di dawal oto 50 wala 40 millions. kon mi ngi xaw a rey nit ñi faju leen en réalité loolu logiqueul quoi am na vie bu décente ba war a am bu logique mais am na yenn alal yoo xam bu ko nit amee ci faj. am na lu nekk ci suuf professeur. y a quelque chose logiqueul quoi. loolu logiqueul moo xam nga Pape logiqueul. Pape li ma fay wax foofu Sénégalais ñoo bëgg ku leen nax. xam nga Sénégal fi mu bëgg jëm tey. mooy foo xam ne bu ñu defee fekk rang bu gudd. mu yaakaar ne fi la affaire yi nekk. ñun loolu bu ñu neexoon ñu def suñu publicité léegi. di recevoir 100 personnes par jour. di filmer ay témoignages. di am 100 personnes par jour. bien sûr. mais 100 personnes boo leen bëggee faj par jour. ci benn nit. waaw faj ba du jaar yoon. waaw nga nekk wàllu faj ba du jaar yoon c'est-à-dire que xam nga nan ngay fajee. mooy ku ñëw 2 minutes lay toog yow 3 minutes nga jox ko garab ba mu encaissé la xaalis dem na ki keneen ñëw ne non. mais psychologiquement nit ki ñëw nga dalal ko 30 minutes wala 15 minutes mu wax la li nekk ci moom. am na ñoo xam ne loolu rek da leen di wéral. waaw si sans nga jox ko garab. mais mu wax la feebar bi yëpp nga jël ko 15 30 20 minutes ngeen wax mu expliquer la. mu dem xamul garab yi nga mu woo la téléphone jot la nga expliquer ko. loolu mooy faj communication boobu lañ dese. am na ñoom doo leen jot kii ngay jot kay ay collaborateur rek. ñoom seen bopp. sëpp boo xasee toog ñu benn 5 minutes boobu ba jóge ci. jeex na c'est fini yow encaissé nañ sa xaalis pare nga ci. waaw léegi sa nag 400000 wala sa xam nga loolu nit ñëw dama feebar sàngam. wër naa bay bëgg a dee mënumaa wér nga ne ko 600000 700000 moo lay faj quoi. après teew li nga ko jox wóor na la ni peut-être ba dépensé ay 25000 wala 50000 ci la yem peut-être bu bëri booy koo xam ne sax garab yi sérieux la yore voilà te c'est que kenn war a faj gratuitement parce que mooy sa liggéey da nga si war a dund parce que ci nga war a dëkk ci nga war a dund parce que loolu nga def sa activité mais am na tam yenn facture nit ñi feebar ñoo xam tam loolu logiqueul tamit professeur loolu logiqueul mi ngi mel ne hôpital da ngay na sarax ci bunt bi yow kii xamoo mi ngi dund mi ngi dee ñun la gisee yow kii di waaj a dee nga ne ko ñu dem gisee fay ba pare ñu koy soog a laal quand même loolu logiqueul quoi tamit quand même yooyu daal mais li nga wax tam nit ñi tam dee mais nag ku feebar dafay neex a nax waaw dafay neex a nax parce que day sax wër dëgg moom koy wax ni di nga wër rek la bëgg dégg loo ko wax après da lay après kay lay découvrir da nga kaa nax wala naxoo ko mais ndeysaan ku jaaxle lekk xaalisam surtout bu dee dafa yor xaalis même bu ko yoroon nga si ñoo xam ne man jàkka ji chaque àjjuma da ngay nit taxaw fa dañ maa war a defal opération ñoo ngi ma laaj 100000 francs wala 50000 francs te yoruma dërëm may saako seen ndimbal àjjuma bii passé moom ci mucc ci jàkka ji ko defee nit ñi bu ñuy nga taxaw ci bunt bi nit ñi ku génn jox la des fois nit ne mi ngi nii bulletin baa ngi nii dañ maa war a defal analyse wala opération 75000 la yoruma dërëm voilà loolu nga defee ne jaar na ci dëkk boo xam ne ay jullit lañ waaw logiqueul hôpitaux yi war nañ ko organiser beneen façon fajkat traditionnel yi tamit war nañ état bi organiser ko ñu xam kan mooy kan yow yan feebar nga mën a faj ñu nga dem certifié ni feebar yooyu mën nga ko parce que da nga cee def ay preuve nga koy faj voilà mais koo xam ne médecin général nga yow feebar bu ñu wax ci monde bi nga ne da nga koy faj di encaissé ni ay 400000 mais kay di nga tabax ay sato kay di dawal ay limousine voilà parce que war nañu cee wàll moom ci souffrance nit ñi ngay dund quoi en réalité fa bëri ñoom ci souffrance doomu aadama yi la ñuy dund te loolu tam baaxul quoi waaw baaxul vraiment loolu daal yàlla baax na cri de cœur la bu ñu doon lancé te loolu duñ mën a tudd benn tur mais ñi koy def ku ci yem ci vidéo bi di nga ci gis sa bopp voilà professeur tey nag liñ bëggoon ñëw mooy business la ñuy jeexale vidéo bi mooy dernière vidéo de la semaine ñu ñëw ci patate douce patate douce tey boo ci doon def ay recommandation comme yaakaar naa yoroon ko tool fa ne ci waalo di nga ci mën a joxe ay conseils waaw patate douce moom la ñuy wax pataas rek waaw ci wolof moom la ñuy wax pataas pataas temps yi may jógee waalo comme mi ngi commencé woon bari foofu ñu koy bay parce que pataas ak ñambi dañoo nekk culture yoo xam ne dañoo mën a maye xaalis donc surtout pataas
pataas maay nit ki bu koy bay ay hectare bu nekk lu mu gàtt dina ci génne 10 à 20 tonnes. te gis nga saako yi dañu muy nañ chéré. donc ñi nekk Waalo moom xam nañ li may wax. business su pataas ñi ci nekk ñëpp bu yàggee da yàlla dina leen ubbi wërsëg bu yaatu dinañ ci for dara. donc benn bi mooy nga bay ko. beneen bi su fekkee mënoo koo bay. am na ñoo xam ne lu ñuy def mooy dañuy dem village. wala ñu dem ci tool yi. jënd ko ci baykat bi. indi Dakar di jaay. yóbbu pàkku pataas fii moom def naa caaroy moom pàkk yëpp fi am. boo yóbbee pàkku pataas ñu jaayal la. am na ñuy def noonu. donc su fekkee agriculture bi baax na soo ko mënee. bay say kii soo ko mënul nga jënd ci tool yi di indi Dakar di jaay. su fekkee loolu mënoo ko nga dem ba ca pàkk ba di jënd di jaay di saam comme jigéen ñi ñuy def. donc loolu aussi business la yoo xam ne rentable na ci pataas. mais tamit sur le côté transformation. te ñun su côté boobu lañ amagul ay idée ba léegi ñun Sénégal lañ liggéey focalisé gul ba léegi quoi. parce que pataas bi mën nga koo transformer yeneen ak yeneen. mais nag ñun transformation. moo ñu desee te transformation moo ëpp xaalis ci business yi. wallaay nga jël benn produit A yóbbu ko produit B. donc produit boo xam matière première bi nga jël. defar ko leneen. exemple nga jël pataas defar ci chips. te chips yi gis nga ni mu doxee ci bitig yi xale yi ni ñu koy lekkee. te chips pataas moo dàq yeneen chips yi. bokkuñu sax mag ñi sax mën nañ koo lekk. donc yooyu mooy yi nga xamante ni nit mën nañ ko utiliser. pataas bi aussi parfois mën nga koy def pataas séché comme ni ñuy defee mangue séché ak yu demee noonu. di ko utiliser. comprendre nga pataas bi tamit boo demee tey mën nañ ko def farine mën nga ko transformer tey boo amoon benn usine mën nga ko def farine. te parce que ñun li ñuy lekk ci farine kenn xamul lu mu toll. te farine bi ñun benn farine yi rek la ñuy utiliser muy farine de blé. mais yeneen farine yi yëpp boo ko doon utiliser farine la. donc mën nga ko utiliser jël pataas bi wal ko def ko utiliser comme farine. mais loolu tamit duñ ko def. donc pataas bi mën nañ cee créer ay lekku xale. yoo xam ne waaw. mais donc yooyu bëri na ay business yoo xamante ni mën na ci sans mbay mi rek am na ci yoo xam ne mën na dem. léegi nag ñi nga xam ne dañuy bay te nekk fu mel ne Waalo. te am ndox jege leen. ñooñu franchement suuf jege leen. mën nañu di bay pataas bi. buñ ko bàyyee rek yàlla dimbali leen ci. donc bëri na ay opportunité yu ci nekk daal. si lu am solo nga wax surtout chips bi. parce que boo xoolee chips di jëppale gars yi dañ koy def rek pomme de terre. yenn gars yi di ko defee mboq yu ñu wal. mboq yooyu noonu. voilà te bu dee pataas bi avantage mooy chips bi mooy gën a durable. te boo seetloo professeur benn affaire nit su bàyyee fii pomme de terre nit bay fii pataas. ki bay pataas bi mën nay écouler pataasam ndànk du am problème ay sama pataas bi daa nëpp sama pataas bi jarul mais ki bay pomme de terre bi fu mu am pomme de terre bu nëpp du yomb la waaw. pataas gaaw la nëpp. gaaw la yàqu kay pataas gaaw la yàqu seet boobu affaire boobu. gaaw la yàqu. ba pare da ngay si ñun dañuy togg def ci pomme de terre te moom mooy comme kii. frite te frite yi noonu nga ko defee pomme de terre noonu nga ko mën a defee pataas. waaw te boo ko defee pataas moo gën a neex bu pomme de terre bi comprendre nga voilà man côté boo leen comparé. pataas moo gën a yomb ay mbir moo gën a yomb moo gën a neex moo gën a baax. mais foofu pa dama ne est-ce que jigéen ñi xam nañ loolu parce que man bi ma nekkee Waalo. li ngay wax nii. ñoom Waalo. ñu ci bëri kii bi la ñuy utiliser. pataas bi la ñuy utiliser ko pomme de terre bi. parce que lan moo tax ñuy utiliser pataas bi. exemple dafa am ñoo xam dañuy bay pataas ci dëkk bi comme ni ñu waxee noonu. léegi suñuy déqi pataas bi. waaw en général jigéen ñi ñooy dem ci tool yi. ñëw di ko kii. di ko dindi suñu wàccee dañ leen di may pataas ñu yóbbaale. waaw. léegi nag yow bu ñu la mayee pataas nga yóbbaale boo demee sa kër. fekk nga togg salaata wala dara. au lieu ngay jëndi pomme de terre. moom pataas boobu lañ ciy def. mais nag pataas boobu dafa neex. te mooy gën a wow. ñoo bëgg frite bu wow. non dafa neex gis nga mooy parfois la moo ko njëkkee ñam. moo dàq pomme de terre bi. ci man boog moo dàq. c'est que rek am na ñoo xam ne xëy na ñoom ñoo fa dëkk du leen ko kii mais. bu ko ñamee ak salade bi. man boog moo ma dàqal. dëgg la dañu war di valoriser daal. waaw di valoriser comme li wax sànq transformé dañu war di valoriser. man maa ngi fàttaliku sax bi ma gën a nekk booy caaro yi nii. pour Fuuta yi daan jaay pataas kii noonu. ci mbedd yi. waaw yaa nga fa yi. dañ ko daan lakk di ko jaay. di ko jaay noonu di ko baxal di ko jaay. baxal yooyu. man foofu nga daan romb la. léegi bëreetul boobu ay ñaar dërëm la daan jar yooyu. foofu nga romb. boo jëmee ñu daggal la defal la kii. xoole muy saxaar. waaw tàng jëri. non bu yooyu neex na. léegi gis boobu. c'est vrai dañ ko daan baxal. pataas ak jaabare. waaw jaabare ñoo ko daan jaay. man pataas moom foo ko romb nga daan jënd. léegi gis nga ba disparaître quoi. ba disparaître te pataas bi ñun ñoo koy bay. ñoo koy bay waaw. importé wuñ ko ñun ñoo koy bay mi ngi fii. daal ñun dañoo gën pomme de terre looñu mën a déggal
dañoo complexe. waaw ñun problème mu daal fii la jógee ak dañ koo importer lañ am daal. waaw kese. loolu daal moom problème la daal. loolu mooy suñu problème. je crois gars yi liggéey psychologique moom dafa war nañ koo def lavage cerveau. lavage cerveau dina ñëw de mais du yàgg de. restructurer cerveau sénégalais yi. loolu yaakaar naa liggéey bu ñu war a def la te defuñu ko suñu psychologue yi ak sociologue yi nga def ne waruñu def benn conclave réunion ñoom ñëpp. xool nan la ñuy tëggaatee li waa Y'en a marre doon wax naan NTS. nouveau type de sénégalais. ñu xool nan la ñuy tëggee ba ne nouveau type de sénégalais boo xam ni. man day nekk vrai patriote waxuma patriote politique quoi. Sénégalais moom day nekk vrai patriote. day gëm réewam ba bëri bëgg réew mi lépp réew mi koy gënal leneen. li ma gis mooy li nga wax sànq rek. ni Souleymane di def nii actuellement. Souleymane Agne bi ngay wax. Souleymane ko kay macha allah su ko continuer moom dina am lu bari. am na projet bu mu lancé woon comme noonu si TikTok la ko lancé je crois. wax dañu moom boo xam ne dafa ba benn produit boo xam dañ ko bëgg a bay. léegi dafa soxla tant de millions moo koy def ñu soxla tant de personnes. mais yàggul tuuti ñu bëri bind. ba mat sëkk wañ ne li ba mu ne boucler nañ ko. noonu la ñu war a def nag. tournesol. waaw tournesol. commencé na ko expérimenté waaw. gis naa ci toolam mu commencé am ko yónnee kii bi semence bi ba mu commencé ko expérimenté parce que mu ne comme dañ ci defar je crois huile. tournesol moom la bëgg a xool tournesol bu fekkee favorable na fii et cetera rendement yi et cetera ak baax na ak tam ñu maîtriser maanaam kii bi itinéraire technique bi bu ñu ko maîtriser ñu jéem a xool lu ñuy ay nit di def autofinancement ñu bëri def financement participatif ñu bëri bokk si jéem a xool lu ñuy lancer tool yu mag a mag produit tournesol après jéem a xool lu ñuy amee benn petite unité de transformation bu koy transformer def ko huile ñu xool lu ñuy defaree huile tournesol bi xoolal loolu professeur te ñu bëri adhéré nañ si ñoo xam ni ci TikTok. loolu laa la wax loolu rek moo mën a changer Sénégal. ba amoon ñu mel noonu 5 personnes 10 ba 20 personnes yu mel noonu. ñu def ko wala boog moom kese bu ko organiser yeneen ak yeneen mën a dem ba ëpp doole état. waaw non moom nit ñi jàpp fraise bi noonu la ci def. xaalis kenn dañuy lancé wu. nekk ci ba léegi filiale fraise imposé na ko. fraise boo xam ne made in Sénégal. te moom li ma ci neex. waaw su ko neexoon rek yem ci fraise am boobu dina ci am. waaw si. mais teewul mi ngi woowu kii yeeg yu demee. parce que dale loolu comme fraise moom. maîtriser nañ ko teg nañ itinéraire bi ñu ngi koy produire ba lépp commercialisé lépp moom ok moom booy jib ba ngay jaay lépp organiser nañ ko léegi moo tax muy xool yeneen yu mën a def comme ni ñu def fraise bi moom su ko mënul gérer tamit après dina am nit ñoo xam ne ñoom dañuy mën def comme moom gérer filière boobu su expérimenté beneen filière ñu organiser ko xool nu ñu koy produire nu ñu koy transformer nu ñu koy commercialiser am nit ñoo xam ne ñoo koy gérer. loolu rek mooy mën a développer Afrique. te loolu moom mi ngi ci loolu rek moo ñu mën a développer mais leneen du loolu du gaaw. si de façon nit yooyu gars yi état dañu leen di gis mais. non état day mel dañuy këmm seen bët di leen romb dina xool dañoo arrangé wu leen sax. par exemple ministre bi mën na ñëw seet si la sa tool waaw c'est bien oui yow moom vraiment war nañ la jàppale après nañ la boole quelque kii nangam. bu fa jógee fourage daal di xëddeen benn inspecteur nga dul gis wala benn collaborateur fa lay lépp di doxee tàbbi géej. loolu moo ñu sonal quoi. c'est le problème mais daal léegi doo xam gars yi daal vraiment est-ce que dëgg-dëgg dañoo bëgg développer réew mi wala dañoo yéenee développer réew mi wala dañuy wax kese. mooy li ma la wax sànq rek c'est-à-dire que daal nañ liggéey sans état. waaw ñi mën a boole 10 personnes 15 personnes 20 personnes. waaw bañ a xaar état. focaliser génne seen poche. liggéey ci benn affaire am seen bénéfice yooyu nekk seen business. bañ a xaar état. loolu moo ñu ciy génne mais ku fi nekk di xaar état ak yow kaar da ngay def. waaw mais am na nit ñoom bu ñu defee seen i preuve xaaruñu état. waaw commencé zéro ba teg filière yu mel noonu comme Fraisen. loolu état bi moo war a ñëw jàppale dugal ci xaalis bu bëri pour multiplier ko loolu. parce que da nga naan kii moom ñun financé wuñ ko mu dem moo demal boppam. ba teg li muy teg kon kii ak risque yi mu defoon. voilà dañ koy jox rek pour mu mën a multiplier business bi. loolu yaa xayti war na mën a nekk nag. état mën na ni man du ma jox kenn ko commencé parce que dañ lay jongaleeg xaalis bi. mais ku def bu ñu tegee suñ bët am na réussite ñu ñëw jàppale la. ok loolu sax xel nangu na ko. ñi réussir man nañ leen jàppale quand même. waaye fii da ngay nekk ci lu am solo kenn du la jàppale. nit di dëgg concert ñu dem sponsoriser ko Orange ñëw Sonatel ñëw waa kii ñëw société yu mag yëpp ñëw sponsoriser waaj day tëgg concert wala day tëgg làmb Modou Lo Balla Gaye ñooy bëri société yëpp ñoo sponsorisé. waaw ñun sunu école yi rek ngay wax. voilà ngay def lu am solo doo gis benn sponsor mel ni dañ lay daw. maa ngi di fay ay professeur français di fay ay professeur histoire géographie di fay ay professeur anglais professeur EPS professeur mathématique fay ay directeur d'école fay ay enseignant fay ay ñëpp état yoonam dul daal moom dafa mel ni jàppale ci dara. man politicien yaakaar naa bëgguñu koy dem quoi. finalement ñoom ku leen topp te yaa ngi créé emploi dafay plus de ay 20 personnes. ku leen topp lañ bëgguñu koy dem. waaw mu ngi noonu. moom foo fi gis dëkk muy dem dëgg rek ak autonome boppam kese pour ñu jàppale ko problème la. yàlla baax na voilà.
ñoom daal xam naa daal ñi leen ku leen topp daal dina changer lu bari dina changer lu bari. waaw j'espère peut-être. dina changer. xëy na ñëpp dina yokk ñi baax comme li may wax chaque jour rek si YouTube bi dama koy wax des fois dama naan gars yi léegi-léegi booy seetaan réseaux sociaux yi day mel ni dëkk bi léegi daal dëkk bu bon la quoi. nit ñi di xasante. waaw war na fi am di defante yu bon man leen waaye damaa gis ni ñooñu peut-être mën na am ñoo gën a tuuti ci réew mi. waaye dañoo occupé réseaux sociaux yi. ok loolooy problème bi. léegi ñuy baax ak di def lu baax di wax lu baax ñu bañ a toog seen kër yi ñoom yor seen i téléphone ak seen connexion noppi kenn ko ne na nga def sa compte lu baax la nga xam nga koy wax di ko publier bu boobaa dinañ saturé ñiy publier lu bon. bu yàggee dootuñu am visibilité. da ngay dem par exemple Màggal Touba par exemple tey nga gis ñaata dal ñoo am Màggal Touba. ñaata nit toog seen kër yi di jàng xasida ñaata nit di wàcce kaamil ay junniy nit. moom benn nit bu fa dem réseaux sociaux yi nga xam ne ñoo yor buzz yi dem topp ko muy soloo ko summeeku suba nga xëy mu mel ni loolu nga amoon ci màggal te kooku peut-être ñetti nit ñoo ko doon def ci par rapport ak million doomu aadama yu doon jàng xasida mais kenn fesalu duñ leen fa faale nga ñëw gàmmu Tiwaawan même chose nga ñëw ñaata nit ñoo fa nekk day di jàng ay xasida di wàcce alxuraan di zikkar def ay salaatu ala nabi guddi gàmmu di waxtaan yu am solo mais il suffit kenn dem fa rek dalam VIP yeeg célébrité dajaloo fa. waaw ñooñu la ñuy filmé def ci TikTok beeg yooyu. mu mel ni gàmmu gi lépp loolu la. wala seen ndékki yeeg aji yeeg yooyu. voilà kon moo tax kat ñi am lu baax lu ñu war a wane tamit bu ñu hésité réseaux sociaux yi kenn moomu ko. bu ñu ko bàyyee ak ñu normalul ñi bu yàggee dootul normal. dootul normal waaw. des fois nit ñi di gaañ naan TikTok bu baaxul wala kii en réalité TikTok wala Facebook wala Instagram wala YouTube xam nga nu mel professeur. moo ngi mel ni almet. almet lañ. mi ngi dépendre ci ki koy utiliser. ki koy utiliser rek dépendre. moo tax ñoom kenn war réseau yi kenn war leen xas. utilisation bi. professeur yow mi bu ñu la joxoon almet est-ce que da nga taal àll bi. déedéet mu xalaatoo ko sax. déedéet am na waa joo xam ne boo ko joxee almet mu taal dëkk bi. jeex na. man de loolu laa ko gisee. kon léegi réseau yi nit ñi am lu baax lu ñu war a wax comme yow nii. nañ bu ñu hésité fi mu ne am na borom xam-xam yu nekk ci dëkk bi. mais dañoo ragal a wax lu ñu tax parce que dañuy ragal benn nit bu ñëw sa suuf vidéo commentaire la da ngay fenn. yaa mën a kàcc yaa mën a nàngam tax non du ma wax parce que dañ lay manqué respect mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko doon manqué respect. waaw est-ce que daa découragé. yeex na sëñ Touba am na ñoo xam ne jàppoon nañ ko yóbbu est-ce que daa découragé. Maam Alaaji Malick am na ñoo xamante ni. def na ba pare julli na ba pare ñu yoonu kum jiit amoo julli est-ce que découragé la commentaire boobu xam loolu moom day commentaire suuf vidéo ku ñëw ci jàkka ji yoon na di wër ci dëkk bi naan war leen a jiite amu leen julli loolu moo gën a garaaw commentaire daa découragé wu léegi sëñ Touba tubaab bi ko jàppoon di ko yóbbu yaa dégg seen kenn doon tudd. waaw te sëñ Touba yi ñu koy tudd ba léegi waaw. Maam Alaaji Maalik ko doon wax naan amul julli. kenn xamul kan la. te moom yi ngi koy tudd ba léegi. mën nañ ko lim ci exemple yu dul jeex ci réew mi moo tax ñi am ñi xam lu baax am lu baax mën koo wax bu ñu hésité. man daal loolu laa si. waaw non preuve bi kay jëlul sa exemple ci man nga jël exemple rek. waaw man mi yaa ma génne di ma wax loo ba nit ñi tey. di faju ci vidéo yi waaye bu doon man rek damay toog sama ruq rek. waaw lu bëri dañuy def noonu. parce que dañuy def na yëfi xale yoo ci nekk wala ñu bon ñi fekk. waaw ñi mel ni yow dañoo war a occuper réseau yi. démb damay seetaan benn émission professeur Souleymane Bassir Diagne ñu invité ko benn émission mais da ngay seetaan émission bi sa xol bi day sedd buy waxtaanee xam-xam bu xóot quoi. ñooñu dañoo war di génn. Souleymane Bassir Diagne daa waroon am compte TikTok. am chaîne YouTube. di génn di wax bis bi mais malheureusement télé yooyu ñoo koy invité bi ñu wax loolu la ñu war a def comme professeur ci bàyyi la nga tàggu. jërëjëf sëñ Ba ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñuy jéggul nag ci wax yi ñuy wax di parce que tamit léegi-léegi mën ngaa wax loo xam ni mën nga si am dérapage tuuti te doo ko bàyyi xel. parce que booy wax des fois mën ngaa juum te doo si bàyyi xel. bu ci loolu amee ñu koy jéggul loolu du objectif bi objectif bi rek mooy yéene lu baax yéene bi moom lu baax la. mun nañuy wax nag juum ci li ñuy wax. waaye objectif bi mooy yéene lu baax rek loolu mooy si ëpp solo. kon professeur ñu lay bàyyi nga tàggatoo. waaw ñu ngi lay nuyu di la ziar. di nuyu mbokku internet yëpp rek comme ni ñu ko waxee. di leen jéggaluwaat ci kàddu yu guddi yi. ak it ci wàllu business yeeg yooyu yi nga xamante ni ñu ngi ciy wax te xëy na du suñu domaine. mais li tax ñu koy wax rek mooy li ngay wax toujours bëgg réew mi naat. bëgg nit ñi jariñu. waaw te boo xoolee vidéo yi ñaar yooyu rek lañ fi waxtaanee. maanaam économie ak santé. nit nag bu bëggee nga am wér-gu-yaram bëgg nga am loo yor sa poche. dafa naa kooku iñaanewu la. ñaar yooyu rek lañ fi am te loolu rek lañ fi waxtaane xëy na nag ci biir waxtaan bi mën nañ ci juum ak yu demee noonu waxuñu fi politique tamit donc képp ku jàpp ne li ñuy wax politique la ak politique wuñu ko kenn
politique de développement. ok waaw. donc bu ko defee li ñu xam ak as néew daal pour réew mi jëm kanam. ci wàllu business dinañ ko wax li ñu xam ak as néew ci wàllu santé pour nit ñi wér dinañ ko wax. li des nag moom ci loxo yàlla la des. yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp rek. amiin asalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum salaam wa rahmatullah.